Paris bir mosquée de Paris c'est ñu ko tabax du julit ya ko tabax ben juif ak ben franc-maçon ñoko xex au niveau du Sénat ak au niveau de la commune de Paris pour am terrain bi en subvention naturelle ak pour am un budget de l'état français de 500 000 francs français pour tabax ko donc ben yahout mako xex ku dugg bir mosquée de Paris ku fa mësa dem su fa duggé na xamni mosquée bi il y a des symboles maçonniques yu nek dans la mosquée. Li agression interne au niveau de l'islam du yam fofu amna ñu légui ay djuma bir français xamé ki koy jité homosexuellement imam bu siw la mu ngi tuddu imam Ludovic Mohamed Ludovic Zayt bin na téré né mom yoyentou bi sallallahu alayhi wasallam bu nekkon ci jamono bi dina marier ay goudigen yamu ci djel na ay sahaba yoyentou bi sallallahu alayhi wasallam yu bari mu lim leen ci bir térem né ñoo ay goudigen la ñu yoyentou bi xamono ko tuddé ko le coran et la chair manam alcorane ak ndawal nga gis ni imam bobu dafa jité ben mosquée bu mag bi xamné tuddé nako mosquée inclusive bi xamné na pour c'est les LGBT c'est pour les lesbiennes les bisexuels les gays ak les transgenres c'est pas le premier ku ñuy wax Kahina Bahloul jigen la ben métisse tunisienne la ubina une mosquée inclusive en France bi xamné na goor ak jigen dañu wara taxawando ci ben même sapé et que jigen soxlawul muy mouru pour julli ndax mouru bokul ci l'islam donc xétu agression yi nga xamné ci bir l'islam la dañu out ay agent yu len koy doxalal di jema sapé diina l'islam diko jema toutil seigne makhtar bu may wax ci temps bi mayle ma dalal ci lenn rek di nga fanni ñu wessu ñu ngi doon wax waxu homosexualité au Sénégal drapeau bi dama ragal Sénégal ñuko xamul won sax légui mujjé ñu ko xam drapeau bi muy drapeau bu homosexuel yi tanal sen bop muy le drapeau de la communauté LGBTIA drapeau bi 6 couleurs la gis ngeen ni rouge nek ci kawam orange top ci jaune vert bleu ak mauve li tax fani ñu jugoon ci drapeau bi artiste bobu ñuy wax Wally Seck dafa sol drapeau bi di def concert Sénégal dafa sol fessel ko ci bëss bi nga xamné jamono yoy en Europe ñu ngi doon wax waxu homosexuel yi ak seen ay défilé yi wax gay pride drapeau bi la sol gis nañu ñëpp ñu ko ndokkel ci aduna bi ci ay homosexuel yu nekk France ak yu nekk fi sax Sénégal gis ngeen li homosexuel yu doxantu seen gay pride ñom ñoy yor drapeau bi diko magal ndax neñ moy seen signe képp ku and ak ñom mom nga wara yor dang ko wara fessel ci ay brassa ci ay mbaxane ci ay t-shirt ci ay jean ñëpp ko wara wone fessel ko parce que ñoo wara imposer doomu adama yi seen existence parce que ñom dañoo bëgg seuy seen biir dañoo bëgg dëkk aduna bi yëpp ñi am fa seen ay ak ak seen ay yelef manam dans 72 pays dans le monde l'homosexualité est toujours punie alhamdullah sénégal ci la bok te sénégal du ci génn illa yawmul qiyam li ndokkel la bu communauté lgbt yi di ndokkelé Wally Seck ci travers ci twitter diko jaajeufal diko bégué ci fit bu mu am malgré que ñu ngi koy saga diko xass ci fessel sen ay couleurs imposer ko sénégal yi and ak ñom défiler do ak ñom sen ay bëgg bëgg lutax ma tuddu drapeau bi dafa am alcorane buñu jël défar ko ci drapeau bi tuddé alcorane bi le noble coran arc-en-ciel drapeau exact bu goddigen lañ ci def ci bir alcorane bi dama nek di fo sama mbokk adama momako jox pour ma gessu ko imam djob won ko mbolo bi may fo di xol ne xama jël yenn ayat yi nga xamé da fay wax ci ashabul lut ci suratu araf aya 80 ba 84 suratu hud surat yu yep makoy jël ben par ben di xol aya yoyu nas bi ci lughatul arabiyya laluñu ko waye traduction française bi soppi nañ ko manam le sens dafa delu ci jangale bobu Ludovic waxone ne goddigen aramul ci islam et il défend que Sodom ak Gomorrah bu alcorane tuddu te bible tuddu ko yalla alagu len ndax dañu nek ay goddigen waye fen alag parce que ndon violer ay gan li moy position imam Ludovic Zayk ak yenen a'imma yi xamé dañu bok ci kurelam li lu grave la lu grave la ñuy attaquer l'islam dans ses symboles ndax buñu fatale l'islam
mën naa wax ni ñett kese mooy l'islam, ñett yi mooy pilier l'islam. Bi si njëkk mooy alquran. Alquran bi ñu ko commencé attaquer di am projet effacer yenn aaya, projet changer yenn aaya, projet réécrire le coran, projet infiltrer le sens du coran, mais ko kon commencé yàq alquran. Te projet boobu yemuñ ci, ñu ngi attaquer wale daara yi pour bañ nit yi mokkal alquran. Projet bu àndandoo la. Ñu jóge si alquran attaquer yenn ci yàlla Mouhamad sallallahu alayhi wasallam. Bëgg ko dugal dans le programme de banalisation. Bëgg nañ théâtre, caricature, film, yëpp nañ commencé di jouer ay film fii ba 2100, parce que ñoom si 100 ans la ñuy xeex, noo lañ defoon église bi. Fii ba 100 ans dañu liggéey si bëgg xotti xorma yenn ci yàlla Mouhamad sallallahu alayhi wasallam. Di ko caricaturer, di ko fontoo ak di ko tuutil ba julit yi duñ ko nawati. Waaye ñetteel ba mooy julit yi, il faut ñu amuser leen, foowee leen ba duñ talati seen diine, duñu talati seen islam. Soxna Mata dafa mel ni maa ngi si waxtu bi, maa ngi tudd di jégalu ci xaw a guddal bi. Yàlla yàlla defal tawfiix, defal ñu tay siir. Jaahima rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.